inshallah di ci cité seigne lamp mi nga xamni seigne khadim cis ñu la andalon bis bi ba neug ni lamp mi ngi taxaw tebbe ci lepp di ko ci def ci katanu yalla do di seigne lamp bismillah fadal ma me kan ñu ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي Barakallahu fiik. Am nga to? Jegal. Ma sha Allah. Barakallahu. Ah, dama jang.